بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. gannaaw sant borom bi subhanahu wa ta'ala, julli ba léegi ci yonantaam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéene ci mbaaxu yàlla ak dëppaleem soobu ci ponk bi mujj ci ponki ngëm. ngir waxoon nañ ci njëlbeen ni nii di ngëm dafa am ay ponk ci nga xamante ne ñoo ko téye. ngëm yépp dafay dellu ci juróom benn ponk: gëm yàlla, gëm tamit malaaka yi, gëm téere yi bàyyi ko asamaan wàcc, gëm yonent yépp, gëm tamit lii di yawmal qiyaam, bis bi mujj. loolu nekkoon suñu dars, suñu ñaari leçon yi weesu. ñu fas yéene soobu tey ci al imaanu bil qadar, gëm dogal. gëm dogal nag, dogal bu neex ak dogal bu naqari, loolu yépp fa yàlla la bàyyeekoo. dogal buñ ko waxee mooy borom bi azza wa jal dogal bi mu dogal mbir yépp yuy xew ci àdduna. mbir yépp yuy xew ci àdduna yépp dogal bi mu ko dogal, kem nag loolu lu mu aju, lu muy dellu ci xam-xamu yàlla bu ko jiitu. mooy lépp lu am, lépp lu sosu, lépp lu xew, borom bi azza wa jal xamoon na ko ci lu jiitu. kon ci tënk dañuy wax ni al iman bil qadar, gëm dogal, mooy rek gëm ñeenti mbir. gëm dogal mooy rek gëm ñeenti mbir. gëm ni yàlla azza wa jal xam-xamam bu mat la. xam-xam la bu peeg démb, peeg tey, peeg suba, dara génnu ci. loolu mooy li jiitu ci gëm dogal. gëm ni borom bi azza wa jal xam-xamam dafa peeg lépp, démb, tey, suba, lenn génnu ci xam-xamu yàlla. ñaareel bi nga gëm ni lépp lu am, lépp luy sosu ci kaw suuf di nekk, lépp lu nekk, borom bi azza wa jalla da koo bind fi lawxil mahfuz. lu ñu bind la. ndogal yépp lu ñu bind la fi lawxil mahfuz. ñett nga gëm ni lépp lu am borom bi azza wa jalla moo ko bind. moo bind asamaan ak suuf, la nekk seen biir ak la nekk seen diggante. amul benn mbindaafoon bu génn ci mbindub yàlla, déedéet amul. ñeenteel bi nga gëm ni lépp lu am, lépp lu sosu, lépp lu nekk, loolu mu ngi amee ci coobare yàlla. lépp lu am mu ngi amee ci coobare yàlla. kon ñu bamtuwaat ko, gëm dogal dafay dellu ci ñeenti mbir: xam-xam yàlla, bind biñ ko bind, sàkk bi yàlla sàkk, ak coobareem. ak lépp lu am ci coobareem la amee. bi ci jiitu bind xam-xam yàlla, xam-xam bu mat la. yàlla xam na lépp, bind nañ lépp, moo sàkk lépp ci coobareem lay amee. ñeenti mbir. ñu bamtuwaat ko ñetteelu yoon: yàlla xam na lépp, bind nañ lépp, moo sàkk lépp, waaye tamit lépp lu am ci coobareem la amee. ilmun, kitaabatun, xalqun wa machia. ñeenti mbir yi. kon ñu taxawaat bu nekk ci benn ci ñeent yi ngir indi ci lenn ci ay leeral tuuti. bi ci jiitu mooy xam-xamu yàlla. loolu mooy nga gëm ni borom bi azza wa jal alima bi kulli shay'in jumlatan wa tafsilan.
ni borom bi azza wa jal moom moo xam na mbir yépp nañu nekkee ci mbëmbëstal ak faram-fàcce général ak faram-fàcce yépp mbir yépp borom bi xam na ko ci lu jiitu ak luy ñëwi loolu nag dafay dellu ci jëfam moom yàlla ci jëfam yàlla ak jëfu jaam yépp kon borom bi azza wa jal xam-xam bu mat la bokk na ci benn laaya ci alquranul karim bi nga xamante ne moom borom bi azza wa jal xamal nañu ni xam-xamam lu peek yépp la ci mbëmbëstal ak faram-fàcce ci général ak faram-fàcce qala azza wa jal wa indahu mafatixul gayb la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr yàlla mu ne wa ya'lamu ma fi lbarri walbahr yàlla mu ne moom yàlla mooy ki xam maa fil bar la nekk ci jéeri ji ci suuf yëpp yàlla xam na lu fa am lu fa nekk wal bahr géej bi tamit lépp lu fa nekk yàlla xam na ko kon jeex na kon lii mooy général suuf ak géej yàlla mu ne lépp lu nekk ci suuf ak ci géej gi moom yàlla xam na ko réeréewu ko wa ya'lamu maa fil barri wal bahr borom bi azza wa jalla bi mu ñu waxee ci laaya bi ni xam na la nekk ci géej ak ci jéeri ji aaya bi daal di yeggali mu xamal ñu tamit léegi faram-fàcce yi tamit benn yi nekk ci asamaan benn yi nekk ci suuf si ak benn yi nekk ci géej gi tamit dara umb ko ci wa ya'lamu ma fil barri wal bahr mu tàmbale di faram-fàcce wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha léegi loolu faram-fàccee ñëw na yàlla mu ne wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha amul benn xobu garab buy rot di wàcc jëm suuf lu dul borom bi azza wa jalla xam na xob boobu allahu akbar ñaata garab ñoo am ci kaw suuf ñaata xob ñooy wàccandoo ci benn waxtu amul benn xob buy wàcc lu dul borom bi azza wa jalla xam na xob boobu mu ngi wàcc wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala xabatin fi zulumaati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubin amul benn pepp bi nga xamante ne yàlla mu ne pepp bi nga xamante ne mu ngi ci biir géej fu gën a xóot ci géej ci biir suuf si pepp bu fa nekk yàlla mu ne xam naa pepp boobu tamit xam nañ ko lu ñu xam la nit waaye loolu yëpp fii kitaabin mubin yàlla mu ne lu ñu bind la lu nekk la ci lawxul mahfuz kon xam-xamu yàlla lu matale la xam-xam la boo xamante ne ñàkk xam jiituwu ko yàlla xam-xamam ñàkk xam jiituwu ko waaye tamit fàtte tamit du ko dab xam-xam bu mat la xam-xam la boo xamante ne lam yasbiqhu jahl wala yalxaquhu nisyaan ñàkk xam jiituwu ko waaye tamit du fàtte loolu wuuteeg xam-xam doomu aadama xam-xam bépp doomu aadama cosaanam réer la xamut woon mu jékki-jékki xam bi mu xamee tamit li mu xam lu néew la lu néew loolu tamit dafa am lu mu ciy fàtte kon am na ñetti gàkk-gàkk ñetti wàññeeku mooy xamut woon bi mu xamee li mu xam lu néew la waaye tamit lu néew loolu mu xam tamit fàtte da ko ciy dëpp loolu la yonent yàlla Muusa alayhi salaam waxoon Firawun laa yadillu rabbi wala yansa ay laa yajhalu rabbi wala sama borom nekkut koo xamante ne moom ku ñàkkut xam ku xamut déedéet waaye tamit wala yansa nekkut tamit kuy fàtte subhanahu wa taala kon lii moo jëm ci xam-xamu yàlla dafa war ci nga gëm ni xam-xamu yàlla ni yàlla ku xam la waaye tamit xam-xamam tamit ci anam bii la nekkee ñaareel bi mooy al iman bi anna allaha kataba dalika fi lawxi almahfuz ni borom bi azza wa jal li mu xam-xamam boobu mu xam dañ ko lu ñu bind la fi lawxi almahfuz lu ñu bind la fi lawxi almahfuz
looloo tax ñaari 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 ponk yi mooy xam-xam ak xam-xamu yàlla ak bind biñ ko bind loolu la yàlla dajale ci benn aaya waxuñu ko moom borom bi azza wa jal alam taalam anna allaha ya'lamu ma fi lsamai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika ala allahi yasir alam taalam ndax xamoo anna allaha ni yàlla ya'lamu ku xam la ma fi lsamai wal ard lépp nekk ci asamaan ak suuf xam-xam ñëw na inna dhalika fi kitab loole lu ñu bind la ci lawxul mahfuz li loolu tamit lu yomb la ci yàlla loolu tax mu dikk ci xadis bu wér ci saxiix muslim xadisu abdullah ibn amr ibn al-aas radiyallahu anhuma mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax mu ne kataba allahu maqadir alxalaiq qabla an yaxluqa alsamawati wal arda bi 50,000 sana ni yàlla bind na ndogalu mbindaafoon yépp lu njëkk muy tàkk asamaan ak suuf lu tolloog 50,000 sana juróom fukki junni at noonu tamit la dikkee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni la yàlla njëkk bind ci adduna bii la nekkul la yàlla njëkk bind la yàlla njëkk bind ci adduna bii alqalam mooy xalima fa qaala lahu uktub fa qaala maada aktub ya rab fa qaal uktub ma huwa kainun ila yawmi alqiyama fa jara fi tilka saa yaktub yàlla dafa bind xalima mu ne xalima bindal xalima bi mu ne yow yàlla lan laay bind ngir yàlla mooy waxloo lu ko soob lépp lu mbëgg waxloo da koy waxloo na asamaan ak suuf tontu lépp lu mbëgg waxloo ëllëg yawmal qiyaam dana waxloo cër doomu aadama cër yi daal di wax suuf dana wax lépp lu mbëgg waxloo da koy waxloo moo tax mu waxloo alqalam xalima bi mu ne yow yàlla lan laay bind xalima bi mu ne yàlla bindal yàlla mu ne xalima bi bindal lépp luy am ba yowmal qiyaam taxaw xalima tàmbale bind lépp ndogal lépp luy xew corona lépp luy xew ba jara fi tilka saa yaktub mu bind lépp luy xewi ba yowmal qiyaam taxaw kon lii mooy ñaareelu ponk bi ci ponk ci lu jëm ci wàll al iman bil qadar ñetteel bi mooy lan al machia mooy coobare yàlla mu al iman bi anna jami al kainat la takunu illa bi machiatillah mooy da ngaa war a gëm ni lépp lu am lépp lu sosu lépp lu nekk loolu ci coobare yàlla la amee lu neex lu naqari topp yàlla mooy yàlla gëm kéeféer lépp dara génnul coobare yàlla loolu nag moo xam loolu dafay aju bi fi'lihi ci jëfu yàlla aw yataallaqu bi fi'lil maxluqin lépp lu aju ci jëfu yàlla ci coobareem la amee moom yàlla lépp lu aju ci jëfu mindaafoon yi ci coobareem la amee moom borom bi azza wa jal looloo tax alquran ñëw di ñu xamal ñaari mbir yi di teqatle ñaari mbir yëpp di teqatle ni la aju ci jëfu yàlla ci coobare yàlla la amee la aju ci jëfu jaam yi ci coobare yàlla la amee loolu tax yàlla xamal ñu ci lu jëm ci jëfam mu ne wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar wa yafalu llahu ma yashaa yàlla mooy def lu ko soob mooy jëf lu ko soob kon jëfam moom yàlla ci coobareem la aju huwa alladi yusawirukum fi l arxaami kayfa yashaa jëfam ba léegi ci coobareem la aju amma la jëfu jaami tamit ci coobare yàlla la aju walaw shaa allahu la sallatahum aleykum fa la qaatalukum bu sooboon yàlla dana xiirtal seen nooni seen kaw ñu xeex ak yéen walaw shaa allahu ma faalu fa darhum wa ma yaftarun kon jëfu yàlla ak jëfu jaam bi yépp bu ngi aju ci coobare yàlla la soob yàlla mooy am la soobul yàlla mënta am ngir nguur bi ngir adduna bi addunaam la nguur gi nguuram la jaam ñi ay jaamam lañ loolu dana ñëwi ci kanam arrabiu ñeenteelu mbir bi aju ci al iman bil qadar ci ndogal ngir wax nañu xam-xam wax bind wax coobare yàlla ñeenteel bi al imaanu bi anna jamii al kainat maxluqatun lillah bi zawatiha wa sifatiha wa xarakatiha dafa war ci yow nga gëm ni
lépp lu am lépp lu nekk lépp lu sa bët tegu lépp lu am loolu mbindub yàlla la yàlla moo ko bind lépp lu nekk mbindub yàlla la yàlla moo ko sàkk moo ko bind yàlla moo bind jëmmi moo bind melokaan yi moo bind tamit yëngatu yi dara génnul dara génnul ñett yëpp yàlla moo ko bind yàlla moo bind lan jëmmi melokaan yooyu jëmmi am yàlla moo ko bind waaye tamit jëmm yooyu tamit seeni yëngatu tamit yàlla moo ko bind allahu xaaliqu kulli shay yàlla azza wa jal xaaliqu kulli shay yàlla mu ne moom yàlla xaaliqu kulli shay moo bind lépp wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla mu ne moom yàlla moo leen bind xalaqakum moo leen bind wa ma taamaluun waaye tamit la ngeen di jëf tamit seeni jëf tamit yàlla moo ko bind doomu aadama bindul dara doomu aadama mënul bind doomu aadama mënul créer doomu aadama lu mu mën mooy transformer soppi li mu mën rek mooy jël benn jëmm jël loolu joxaat ko beneen jëmm day jël weñ defar ko mu nekk oto ñu ne moo defar oto defar avion ñu ne moo defar avion ndax dafa wax avion nekkal avion nekk dafa jël suuf si tabax ci def ci ay tabax ci ay kër tabax ci ay étage dafa jël bant yi tabax ci ay bunt tabax ci leen ay kër doomu aadama dafay soppi waaye mënta bind looloo tax yàlla dawjal dànkaafu bokkaalekat yi ci alquran ak ñiñ koy bokkaale ni ñooñu binduñu dara ki nga yaakaar jox ko sa bopp di ko bëgg comme ni ngay bëggee yàlla di wéeru ci moom comme ni ngay wéeroo ci yàlla di wéer say mbir ci moom comme ni nga ko waroon wéeree ci yàlla di ko ñaan soxla yi nga xamante ne yàlla nga ko waroon ñaan bindul dara bu bindoon nga am sañ-sañ dis ko say soxla dellu ci moom jox ko sa bopp bu bindoon waaye bindut wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir inna allazina tad'una min dunillahi lan yaxluqu zubaban yàlla mu ne ñi ngeen di jaamu di leen bëgg di leen yaakaar di wéeru ci ñoom lan yaxluqu zubaban binduñu sax weñ bi gën a doye di buy naaw nga xamante ne amul kër amul fu mu dëkk binduñu ko hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni yàlla mu ne lii ngeen di gis asamaan nag suuf ak lépp nekk seen diggante xalqullah bindu yàlla la yàlla moo ko bind fa aruni maada xalaqa alladina min duni yàlla mu ne won leen ma ña ngeen yaakaar walis man bëgg leen walis man lan lañ bind waliyu bi lan la bind fa aruni maada xalaqa alladina min duni yaa ayuha nnaasu uzkuru nicmata allahi alaykum hal min xaaliqin gayru allahi yarzuqukum min alsamaai wal ard ndax am na keneen ku bind ku dul yàlla ku leen di wërsëgal am lahum shurakaa xalaqu ka xalqihi fa tashaabaha alxalqu alayhim qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaxidu alqahar yàlla mu ne ndax dafa am keneen ku dul yàlla ku bind fii ci àdduna bi ba loolu mu bind wëlbatiku jaxasoo ak la yàlla bind ba xàmmeetuñu la yàlla bind ak la keneen bind ndax mën nga am loo joxañ yow doomu aadama di sikk sàkk ndax lii est-ce que lii yàlla la wala diw la moo ko bind ndax mën nga kaa joxañ fa borom bi azza wa jal xaaliqu kulli shay ci loolu lañ xamee ni képp ki nga xamante ne moom mënul bind mënul créer kooku ku lott la kooku ku faible la ku lompoñ la ku tële la képp ku mënul bind melentaan kooku ku tële la amul kattan amul xam-xam bu ñu amoon xam-xam ñu bind melentaan nit ñi bu nekkoon avancé nañ ñu mën bind melentaan bu nekkoon technologie ak nangam nit ñi ma xereñ nañu ñu bind melentaan nañ bind melentaan moo tax doomu aadama dafa yéemu dafa yéemu ci bind ci jëfu doomu aadama mu fàtte jëfu yàlla allahu akbar doomu aadama dafay yéemu ci lu doomu aadama defar mu fàtte doomu aadama boobu kaka defar moom li mu defar moom da ngay yéemu ci benn oto yéemu ci benn avion yéemu ci benn portable yéemu ci leneen nga te yéemuwoo
ci bindub yàlla yéemu woo ci melentaan yi yéemu woo ci picc yi naaw sa kaw xoolal ni ñuy naawee yéemu woo ci asamaan si nga xamante ne dara téyewu ko yéemu woo ci yeneen mbir yi la wër kon loolu feebar bu jafe la kon al iman bil qadar mbokk yi mu ngi dellu ci ñeenti mbir yi xam-xamu yàlla bind bi ko yàlla bind ak sàkk bi mu sàkk ak coobare yàlla ñu indi tamit yeneen ñaari leeral ba léegi yu aju ci al iman bil qadar ci gëm dogal du ñuy wax ni gëm dogal comme nañ ko leeralee léegi comme nañ ko leeralee ci ñeenti mbir yi loolu dàqantewul ni doomu aadama moom it dafa am coobare bu nekk ci moom ak kattan bu nekk ci moom pour def li mu bëgg yàlla moo bind doomu aadama bind jëfu doomu aadama bi lépp lu mu def ci coobare yàlla la waaye teg ci ni doomu aadama ba léegi dafa am coobare bu nekk ci moom ak kattan bu nekk ci moom bu mun defee li mu bëgg dàqantewul loolu tax alxuraan ñëw ba léegi di saxalal doomu aadama lan coobare ak kattan bu dee coobare bi yàlla mu ne fa man shaa attaxada ila rabbihi maaba képp ku mu soob ci yéen na wut fa yàlla delluwaay na def delluwaayam ci yàlla fa'tu xarsakum anna shi'tum yàlla wax ni doomu aadama am na kattan bu nekk ci moom ci mën def ak mën bàyyi fattaqullaha mastata'tum ragal leen yàlla seen kem kattan kon am na kattan bu nekk ci yow laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha teguñ benn bakken lu dul moom li mu mën kon am na mën-mën bu nekk ci yow kon doomu aadama li muy gis ak li muy dund ba léegi dafay ñëw di dëggal loolu di dëggal ni am na coobare bu nekk ci yow am na kattan bu nekk ci yow loolu tax doomu aadama dana am lu ko dal dana am lu ko def dana xam ni lii du sama coobare la amee naam doomu aadama am na lu koy dal dana xam ni lii du sama coobare kon am na coobare dana am li muy def dana xam ne lii defuma ko ci sama coobare ñu jox la misaal buñ la jëloon takk la yéegala ci kaw garab sànni la ndax daanu bi nga daanu ci sa coobare la da ngay wax déedéet du sama coobare ameewul ci sama coobare doomu aadama dana jékki-jékki masalan lox dañuy tuddee lox al irtiaash lox nit dana ko def dana xam ne lox bi du sama coobare ndig doomu aadama du jékki-jékki ne xaaral ma lox déedéet kon doomu aadama am na coobare bu nekk ci moom am na tamit kattan bu nekk ci moom li ñuy mujj traité ci lu jëm ci al iman bil qadar mooy tamit tomb bu am solo lu ëpp ci doomu aadama yi tey lënt leen ñii tamit di ci sukkandiku ci te nekkut lu ñu mën a sukkandiku du ko def lay te nekkut lay loolu mooy lan loolu mooy gëm dogal ci anam biñ la ko expliqué nii mayul benn doomu aadama mu mën a bàyyi li ko yàlla sant wax ni yàlla moo ko dogal sukkandiku ci dogalu yàlla wala mu def lu ko yàlla tere mu sukkandiku ci dogalu yàlla déedéet loolu wérul jubut dëppawul tamit ak lan ak sharia dëppawul tamit ak xel mënuñu la wax jullil wooral jaamul yàlla nga lànk nga ne yàlla moo ko dogal ci man déedéet munoo dem jël alalu jàmbur sàcc njaaloo def lu la neex buñ la waxee lii baaxuñu pourtant yàlla moo ko bu soobal woon yàlla du am yàlla moo ko dogal ci man ñu ne la déedéet ngir lan ngir dinañ la limal ay mbir dinañ la wax juróom benn mbir yu ñëw di weddi loolu juróom benn mbir mu ngi nii dafay ñëw di weddi ni doomu aadama mënta bàyyi li war def luñ ko tere sukkandiku ñu yàlla moo ko dogal bi ci jiitu waxu borom bi azza wa jalla ba léegi ci alquran yàlla moo wax mu ne sa yaqulu alladina ashraku
law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay kadhalika kadhaba alladina min qablihim hatta zaqu ba'sana yàlla mu ne bokkaalekat yi dinañ waxi ni bu sooboon yàlla ma ashrakna duñu bokkaale yàlla suñuy bàyyi tamit duñu bokkaale yàlla tamit du xaramal ci ñun leen kon ñi bokkaale yàlla sukkandiku nañ ci ndogalu yàlla ci bokkaale boobu ñu def ndax ñoom bi ñu sukkandikoo ci ndogal yàlla ci bokkaale boobu ñu def ndax yàlla nangul na leen ko déedéet yàlla mu ne kadhalika kadhaba alladhina min qablihim yaa mu ne naka ni la weddee woon tamit ñi leen jiitu woon hatta zaqu ba'sana ba ñun yàlla ñu mugal leen walaw kaana lakum xujja bil qadar ma azaqahum allahu ba'sa bu nekkoon amoon nañu lay ci loolu ñu wax yàlla du leen mugal du leen jàppee seen bokkaale boobu kon loolu benn la kon yàlla weddi na loolu ñaareel aaya bi wax bi borom bi azza wa jal wax ba léegi ci téere bi mu ne rusulan mubashirina wa munzirin li an laa yakuna linnaasi ala allahi xujjatun ba'da rusuli wa kaana allahu azizan xakima yàlla mu ne yonent yi ñoom de du ñuy bëggale di xuppe ngir lan ngir nit ñi bañ a am ci kaw yàlla benn lay ngir nit bañ a am lay ci kaw yàlla gannaaw ba yàlla yónnee yonent yi kon bu nekkoon ndogal lay la ci ki def mooy yàlla kon loolu du dàqu ci yàlla yónni bi mu yónni yonent yi bu nekkoon tukkandiku ci ndogal lay la ñeel ki nga xamante ne moom dafa def bàkkaar kon loolu du dàqu ci yàlla yónni bi mu yónni yonenti ngir mooy yàlla bi mu ngi amee gannaaw ba yàlla yónnee yonenti te yàlla xamal nañ ni gannaaw bi mu yónnee yonenti lay amatut kon lay amul ñetteel bi mooy xadis bi nga xamante ne ba léegi rawahu al buxaari wa muslim xadisu ali ibn abi talib radiyallahu anhu yonent bi sallallahu taala mu ne ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu min annar aw min aljanna fa qala rajulun min alqawm ala nattakil ya rasul allah qala la i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah thumma qara'a fa amma man a'ta wattaqa al aya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne amul kenn ci yéen amul benn doomu aadama lu dul yàlla dogal na tooguwaayam safara wala palaasam safara wala palaasam aljanna bépp doomu aadama benn waay ci mbooloo mi mu ne waa bu yow yonent bu nekk yàlla dogal na loolu ba pare kon lu ñuy jëfati nañ toog rek yàccaaral toog su ñuy jëf yonent bi mu ne déedéet jëf leen i'malu jëf leen fa kullun muyassarun lima xuliqa la bépp doomu aadama danañ ko yombal la yàlla taxoon bind la yàlla taxoon yàlla bind ko kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi amara bil amal wa naha an al ittikaali ala al qadar dafa digale nit ñi daal di jëf waxul rek nga toog wax yàlla moo ko dogal déedéet daf laa digal nga jëf mu tere la nga daal di yàccaaral sukkandiku ci ndogal ñeenteel bi waxu borom bi ba léegi ñeenteel bi dañuy wax ni borom bi azza wa jal dafa digal jaam bi tere ko yàlla daf ñëw digal di ñu tere waaye teguñu moom yàlla lu ñu attanul yàlla tegul doomu aadama yi lu ñu attanul loolu yàlla wax fattaqullaha mastataatum loolu yàlla wax ba léegi laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha yàlla daf ñëw digal di ñu tere waaye ci biir loolu mu xamal ñu digaluma leen li ngeen mënul terewuma leen tamit la ngeen mënut bu nekkoon nag doomu aadama moom dañ koo forcé ci jëf yi muy jëf mënu ci dara forcé mu def ko bu sàccee mënul ñàkk sàcc bu fenee mënul ñàkk fen bu naanee sàngara mënul ñàkk naan sàngara bu bokkaale yàlla mënul ñàkk bokkaale yàlla bu nekkoon loolu moo am la kaana mukallafan bima la yastati'u al xiraas minhu bu nekkoon loolu moo am dëgg-dëgg am kon doomu aadama teg nañ ko li nga xamante ne mu amul kàttan ngir bàyyi ko wa hada batil loolu neen la lan moo tax ngir doomu aadama ba léegi mooy yàlla saa yu defee mooy yàlla bi nga xamante ne moom mu ngi ko defee
ci forcé wala fàtte fa la isma alayhi loolu amul bàkkaar xaamisan juróomeel bi ba léegi buy wane ni nit mënta sukkandiku ci dogal ci def bàkkaar wala bàyyi luñ ko sant ni ndogalu yàlla lu nëbb la kenn xamu ko bàyyil xel bu baax li ma lay wax ndogalu yàlla lu nëbb la doomu aadama nag moom munul xam la yàlla dogal ci moom lu dul loolu laa dem ba tàbbi daa am waaw moo tax ñun ñii ñëpp kenn si ñun munul wax tey ji tey bu tisubaaree nangam moo may dal kenn xamul ñun ñëpp kenn munul wax bu tisubaaree nangam moo may dal lu nëbbu la bu loolu leeree ñu ne la doomu aadama coobare bi nekk ci moom bëgg-bëgg bi nekk ci moom ci def bëgg-bëgg bi nekk ci doomu aadama moo jiitu jëfam doomu aadama bëgg-bëggam moo jiitu jëfam kon boo xamee ni ndogal lu nëbbu la nit xamu ko nga xam tamit ni yow sa bëgg-bëgg moo jiitu sa jëf da ngay bëgg ba pare daal di jëf kon doomu aadama bëgg-bëggam ci jëf dafa tegu ci lu dul muy xam la ci yàlla di dogal kon doomu aadama bëgg-bëggam ci jëf benn mbir teguwut ci xam la yàlla dogal la yàlla nar a dogal ci moom kon jamono boobu dafay daal di randu dafay daal di dàqu sukkandiku ci ndogal is la xujjata lil mar fi ma la yaalamu doomu aadama mënul sukkandiku ci loo xamante ne xamagu ko nooy sukkandiku ci loo xamante ne yow kumpa la xamagoo ni muy amee juróom benneel bi da ngay gis doomu aadama bu nekk dafay xër di sawar di jëf ngir luy baaxal wàllu adunaam du ko bàyyi ba jot ko boo ko bëggoon bàyyiloo loolu jëm ci leneen nga wax ko yàlla moo ko dogal da koy bañ koo bëggoon wax bul béy toogal da nga nar a jot rek da nga ko jot ci nawet bi koo bëggoon wax bul def formation nangam bul jàng nangam bul jàng métier nangam bul def nangam da nga jot sa wërsëg toogal rek daf la du nangu li nga ko wax naka nag lay bu nekkee dafay bañ loolu ci wàllu adunaam naka lay sukkandikoo tamit ci dogal ci bàyyi li nga xamante ne moom ci wàllu diineem la ndax ñaari mbir yi bokkut benn la doomu aadama buñ ko waxoon tey jii tey ñaari yoon mu ngi nii bépp doomu aadama nag boo ànd ak xelam laay wax buñ ko waxoon ñaari yoon ñu ngi nii yoon bii de mu ngi jëm benn dëkk boo xamante ne guerre moo fa am famine xiif moo fa am insécurité moo fa amul kaaraange dañuy rey nit ñi di sàcc seen alal yi di dóoraate jàmm amu fa dañuy fitnaal nit ñi yoon bii de dëkk boobu mu jëm loolu moo fa am ñu ne ko gis nga yoon bii nekk ci wetam bii dëkk bi fa nekk macha allah dëkk la boo xamante ne moom dëkk bu barkeel la loo fa béy rek day bëri day taw commerce loo fa jaay day jar jàmm moo fa am boo bàyyee sa marchandise ci biti sax kenn du ko sàcc jàmm rek moo fa am ban yoon ngay soobu ban yoon ngay jëm képp ku am xel day wax ni yoon bii lay jël naka nag la ñuy waxee doomu aadama ni yoon bii fi mu jëm baaxul fi mu la jëmee ci diine baaxul fi mu jëmee ci kër mugal ak naqar ak tiis ak merub yàlla kër bii yoon bii boo fa soobo kër bi mu jëm bànneex ak xéewal ak kontaan rek moo fa am jàmm rek a fa am naka lay ñàkk nangoo loolu ci wàllu àdduna di wuuteeg loolu ci wàllu diine moo tax doomu aadama mënta sukkandiku ci ndogal ci bàyyi lañ ko sant wala def ci bàyyi lañ ko sant wala def luñ ko tere ci loolu dañuy nettali Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bés benn nit dafa sàccoon ba ñu war a dagg loxo bi ñu gëstu ay mbiram ba mu leer ni kii ba ñu war a dagg loxo bi
mu ne yaa amiral muminin mu ne ko yow njiitu julit ñi may ma tuuti rek mu ne ko wallahi sàccuma dudul yàlla moo ko dogal mu ne Omar sàccuma dudul yàlla moo dogal sama sàcc bi ngeen bëgg ci dagg sama loxo Omar mu ne ko ñu nit dagg biñ ko nar a dagg tamit dañ koy dagg tamit ci ndogalu yàlla dafa sukkandiku ci ndogal Omar tamit sukkandiku ci ndogal looloo tax doomu aadama buñ ko tooñoon sukkandiku ci ndogal du ko nangu boo tegoon sa portable rek nit ñëw sàcc ko nga jàpp ko mu ne la yàlla moo ko dogal doo ko wax déedéet danga may fontoo doo ko dëggal waaw boo tegoon bu nit naanoon sàngara jël sa benn mbokk jam ko paaka mu ne yàlla moo ko dogal mu dem ba mandi bi dem mu ne yàlla moo ko dogal da nga koy wax déedéet mënte nag yàlla dogalu ko yaa ko def yaa ko tey nga koy wax loolu doomu aadama ci àqam la naka la doomu aadama di ñàkk nanguwee ndogal bu nekkee jalgati nañ ko moom muy nangu sukkandiku ndogal bu ñu jalgatee àqu yàlla ndax ñaari bokkut ndax bële sax gënul feddaliku ndax bële moo gën a feddaliku ni ngay bañee ñu jalgati sa àq sukkandiku ci ndogal noonu tamit la yàlla ñàkkee nangu ñu jalgati àqam sukkandiku ci ndogal kon lii mbokk yi moom moo jëm ci al iman bil qadar jëm ci wàllu ndogal ñu tëjee ko ni leeralal la ni yow mbokk mi gëm dogal nag ci anam bu jub ci anam bu tegu ci alquran ci anam bu tegu ci sunna yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu yusmiru samaraat dafa am ay meññeent yu muy jural doomu aadama gëm dogal dëgg-dëgg gëm dafa am ay meññeent yu muy jural doomu aadama meññeent yooyu mooy leen bi ci jiitu mooy al itimaadu ala allah inda fi'li al asbab bi xaytu laa yaatamid ala sabab nafsi li anna kulla cheyin bi qadarillah doomu aadama da ngay jural doomu aadama muy sukkandiku ci yàlla boo gëmee dogal da ngay sukkandiku ci yàlla def la yàlla sant ci sabab waaye doo sukkandiku tamit ci sabab bi kese ngir lépp lu am ci coobar yàlla la amee nit sabab lu na am nit sabab lu na même sabab amut kon nekkut jëmm sabab lu mooy jox doomu aadama wala mooy muccal doomu aadama ñaareelu mbir mi doomu aadama bu gëmee ndogal du yéemu ci boppam mukk doomu aadama bu gëmee ndogal dëgg gëm du yéemu boppam du yéemu boppam jamono bi nga xamante ne dem na ba jot li mu bëgg ngir saa yu jotee li mu bëgg rek dafay xam ni loolu ni xéewalu yàlla la bu yàlla dogal ci man xéewal yàlla la bu yàlla dogal ci man waaw ngir saa yu demee loolu yóbbee ko mu mën sant yàlla ci xéewal boobule loolu tax saa yu doomu aadama saa yu demee ba gis boppam ci li muy jot ci li mu am loolu da koy fàtteloo sant yàlla ci xéewal yi ñetteelu mbir bi ñuy jëriñu ci al iman bil qadar ci gëm dogal mooy gëm dogal dafay may doomu aadama at tumanina wa raxatu nafsiya bima yujri llahu alayhi min aqdarillahi taala fala yaqlaq mooy doomu aadama dafay am dal yaatub dënn dafay dal am yaatub dënn ci lépp li nga xamante ne yàlla dogal na ko ci moom du jaaxle du triste du jaaxle du triste ci lépp li nga xamante ne moom ci lépp lu ko faat ci lépp li nga xamante ne bëggoon na ko ñàkk ko wala bëggoon na ko amu ko wala amoon na ko ñàkk na ko loolu du ko yóbbee njàqare ak tiis ngir dafay xam ni ba léegi nii yàlla moo ko dogal ci moom kon lii moom moo jëm ci tënk ci al iman bil qadar ci gëm dogal ñu ngi ñaan borom bi azza wa jal mu xamal ñu xam-xam bu ñuy jëriñ waaye tamit buñ ko xamee tamit yàlla nañu yombalal ba loolu ñu xam lu muy waral ci ñun ci jëf moom borom bi azza wa jal mu dëppale ñu yombalal ñu cër yi ba ñu mën cee wommatu nu mu gën a jubee nu mu gën a baaxee hada wallahu a'lam
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.